waaw mu ne daal kon yàlla mooy ki nga xam ne moo nopp kartan ci mën noo dekkalaat boo gisee malaaka yi la ñu teg bët ba ni yàlla teeganu faa yóbbu ndax ñu ngi fa yóbbu dañuy tuure deret ak di fa rey ay bakkan aka mooy boo dee ci mun naa kitaabu nawaadir da nga gis ni yonent yàlla Musaa dafa laajoon yàlla ni ko kam muddatu dunya naka yàggaayu àdduna laa lay laaj yàlla ni ko Musaa bu dul woon ak ni maa la ni lépp loo la neex laaj ma tontu la kon dootu ko dolli waaye maa la ko waxoon yàlla ni ko bind naa àdduna ci njàlbeen mu am fukki junni dëkk ak ñaar ngeen baal ma munajaatul kubra laay wax téere munajaatul kubra ca la nekk mën ko fukki junni dëkk ak ñaar dëkk yépp nag néeg yi xaalisu gàlla ma feesal ko dell ak pepp mu xar dal jox ko benn petax ni ko moom ngay dundee bu jeexee nag ma tukkal àdduna bi pepp suba pepp ngoon lay dundee ci magasin yooyu yëpp ci fukki junni dëkk yi ak ñaar bi mu demee ba nga xam ne mi ngi bëgg a jeex mu koy sakkanal di def par benn bis bu nekk ba mu jeexee yàlla tukkal àdduna boobu lépp def poussière mu soog a bind jinne yi indi leen fii ñu nekk fii diir bu kenn xamul ci yàggaay yàlla rekk ko xam ci biir loolu fekkoon na nag jinne yi di yéeg di dem fu leen neex waaye malaaka du gis ab xaweeku am ci jinne ju jigéen joo xam ne day xaweeku ci biir malaayka yi yàlla subhaanahu wa taala sant men malaayka jox ko gilanu safara mu daal di koy tabbal ci payum jinne ju jigéen jooju safara woowu jinne jooju moo jur ki nga xam ne iblis la ñu koy wax ibnu liis jinne mooy yaayam mu màgge foofu ca biir jinne yooye dimbi ne mu amul bàyyi ba ñu demee ba nga xam ne nag yàllaa ngi leen di alak ndax seeni mooy ci kaw suuf mu daal di tukkal adduna booba jinne yi faatu ñi mu def leen ay njuuma waaye iblis di xale bu ndaw yàlla ni malaaka yi indaale leen ko asamaan mu nekk comme punition de guerre ginnaaw jinne ëpp malaayka xel nag mu nekk ci biir malaayka yi malaw laala di taatan xam-xam bi yàlla subhanahu wa taala di jàngale moo ko jox xam-xam bu rëy bi mu am waaw xam naa daanu ñëw insha allah ci li nga xam ni mooy martaba yi nga xam ne amoon na ko yépp subhanahu wa taala bam bi ko bind aadama dafa yebal jibril alayhi salaam ni ko tibbal ma ci suuf mboolem xeeti suuf yi mu dem suuf daal di jooy ni ko maa ngi muslu yàlla ci yow nga tibb ci man la nga tibb yàlla bind ci mbindeef su ko defee bu ko mooyee safara am ci man cër mu daal di dem jibril dem mu yebal israfil suuf wax ko lool yebal mikaayil mu wax ko lool mu yebal israil ni ko ma it maa ngi muslu yàlla ci yow ci yàlla yawal ma ci mbindeef wax ma lam ma wax ma wiñu ko dem naa ko lenn lu dul la mu yónni woon a ngi daal di force suuf tibb suuf jooy ba génne ay siyaan ak i dex yàlla ni nga nag yow mi nga xam ne nag yaa am fullay la ma la santoon nga indi ko jox naa la bu ëllëgee al arwa roo yépp bu ñuy ñëw fi man yaay ki leen di faat keroog lañ nommé Israël loola ndax gim service moom malakul mawti
mu tëb ci mboolem xeeti suuf nga xam ni tabaayul xalqi wuutey bindee fi foofu la aju mboolem xeeti suuf fu gudd fu gàtt fu ñagas fu lewet fu wex jël mboolem xeeti ndox yi mooñe ko ban boobu ci la yàlla bind maam aadama alayhi salaam mooy wuuteeg nature yi ak mbind yi ak jikko yi fu dëgër ak fu nooye yépp ci doomu aadama suuf yi wuute ak ndox yi wuute kon xaala yàlla ni ginnaaw da ngeen ni yéen a gën a yey ci wuutu inni naka man aalamu xam naa maa laa taalamuna lu ngeen xamul ndax sëti aadama yi day aji toppa ngi ci aji moya ngi ci maanu dana feeñ suñ diggante malaaka yi tontuwaat ni lan yaxluqa rabbuna xalqan akrama alayhi minna wala alama li sabqina lahu wa ru'yatina ma lam yaraw daan ni daal yàlla du bind mukk sunu borom bindeef boo xam ni moo nu gën a tedd ci moom wala mu gën noo xam ndax jiitu gu nu ko jiitoo gis gu ne gis lu kooka gisul yàlla bind aadama waaw ba mbindee aadama nag ginnaaw dañ doon rawanteeg moom wa allama xamal na aadama alasmaa tur yépp mboolem almusamayaat mboolem tur yi yàlla bi xamal ko aadama kullaay yépp ba ci bagaan asmbagaan wal faswata wal fusaya ba ci ngeen baal ñu aw gelawal woo xam ne amul kaddu ak woo xam ne am na kaddu ba ci tangukaay mixrafa lu mu mën a doon moo xam kopp la wala kudugluus la lu mu mën a doon yàlla sànni lépp ci xol Aadama waaw moom la boroom am seeti wax ni yàlla defal na la mboolem xam-xam yow Muhammad laka saatul ulumi min aalimil xaybi min li aadama al asmaau yàlla sàkk xamal na la jëmmi xam-xam yi yow Muhammad am na ci yoo xam ne nag tur ya la yàlla xamal la nga xam ne mooy aadama waaye nag jëmmi yëf ya nag yàlla xamal Muhammad la aadama ni woon lii siso la Muhammad moom yàlla da ko xamal mu jàkkaarloog siso la aadama woon ni turu ndab dañ ciy def aw ñam baraada dañ ciy def togg ataaya tur wala xam waaye jëmmi gis baraada ba ki ko def mooy Muhammad alayhi salaatu wasalaam kon tur yàlla kee xam su maaradahum topp mu gaaral leen moom yàlla subhaanahu wa taala alal malaykati ci malaaka yi ginnaaw malaaka yi dañ noon ñoo fi war a wuutu yàlla ne leen nag aywa wax leen ma yi faqaala lahum tabkiitan mu wax leen ci jooyloo an bi oon yi solo leen ma bi asmaayi awulaay ci tur yi in kuntum ndem nekk ngeen saadixin di way dëggal ñi duma bind mbindeef mu leen ëpp xam-xam wala yéen a gën a yey ci wuutu ci suuf xaalu ñu ne ko subhaanaka tunan sa sell laa ilma dit xam-xam lanaa ñeel nu ilaa ma alamtana ndare lang nu xamal innaka naka yow yàlla anta yow yàlla al alim yaa ji xam al hakim yaa ji xarañ dara du génn wàllu sa xam-xam ak sa xarañ ah yàlla daal ni aadama jógal nag taxaw ci seen biir wax leen yi ñu lënt ni xamuñu ko waaw xaala ya adam yàlla ne aadama an bi solo leen solol malaayka yi bi asmaayim seeni tur falama an baahum ba mu leen solo bi asmaayim seeni tur lenn lu nekk Muhammad tudd ko xaala yàlla ne alam aqul ndax waxuma woon lakum ñeel leen inni naka man aalamu xam naa xayba samawaati wal ardi kumpaga samaan juróom-ñaar suufi juróom-ñaar wa aalamu xam naa maa tubdoona li ngeen di feeñal wa maa kuntum ak li ngeen nekkoon taktumoona di ko nëbb la ngeen ni woon ndax yàlla dafay def ci suuf ku fa yàq mooy la ngeen feeñal la ngeen nëbboon mooy yàlla du bind mbindeef
munu gën a tedd wala munu ëpp xam-xam kon mbokk yi foofu la suñu sumun yam suñu bindu tey yàlla nañu yàlla defal fa tabarakallahu dégg ak topp incha allah ñuy def nii rek ba ci kanam ñu soog a yokk li nga xam ni mooy bind bi ni ko ñenn taamoo asa bayaanun linaas wa uddan wa mawaisatun lil muttaqin sadaqallahu al-asiim